أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu waa daara ji yépp di leen ziyaara tabarakallahu di dellu siwaat ak yéen ci sunu téere maam Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu bi mu tudde riyu zamaan fi mawlidi sayyidi bani adnan, ñu gën ko miine ci nuuniya. tabarakallahu tey mu war a nekk ci sunu ad darsu sadis, juróom benneelu darsi bi. tabarakallahu ñu war a tàmbale ci sabaikuhu ljawahira muzriyatun wa limla wa huwa aynun lil uyuni. ñu ngi yemoon ci wa fi sulbin li ilyasin yulabbi wa yasmauhu almawasimu bil azini. maanaam leeru yonti yàlla Muhammad bi nga xamee ne mi ngi tuxu départ ci yonti yàlla Adama di tuxu di agsi ba ci Ilyas nga xam ne maam la ci moom. leer gi bi mu agsi ba ci Ilyas, mbooloo yi daan ñëw ci Kaaba gi, bu Ilyas mësaana ànd ak ñoom, mbooloo mi ci boppam dañuy dégg leeru yonti yàlla Muhammad bi ci ndigg Ilyas di sabbal gu leer goo xam ni ñoom ñëpp buñ ko déggee danañu xam la muy wax. loolu nag mu nekk mu'jiza bu rëy rëy. foofu la ñamoon sabaikuhu ljawahira muzriyatun wa limla wa huwa aynun lil uyuni. nee na sabaikuhu ay maamam, noonu nga koy firee, sabaikuhu ay maamam. nee na ñoom day muzriyatun way xeeb lañu aljawahira ay wurusi jawhar. waaw ay maamam. sabaik jamu sabikatin la, sabika yuqaalu sabaka alfiddata ay xallasaha min alxubusi walmuraadu abaauhu sallallahu alayhi wa sallam. sabika mooy firi segg, lu ñuy segg. yuqaalu sabaka alfidda, fidda mooy xaalis ci boppam, niñ koy jëlee segg ko, jël lu piirali teg ko nële, jël la nga xam ni bokku ci ñu teg ko nële, loolu mooy baatu sabak. léegi nag loolu mooy baatu sabika. jamu ji nag mooy sabaik. lim ci jublu mooy ay maamam, maam yi mu jaar. kon moom dafa mel ni ki maam ya mu jaar ba agsi ci Abdullahi ba juddu, moom dafa mel ni ki dañ ko doon segg. dafa mel dañ ko doon segg di ko génnee ci dañ ko doon segg di ko segg ba mu yegsi fa mu yegsi, nga xam ni booba li taq ci moom te bokku ci yëpp tabarakallahu dañ na. kon nag sabaikuhu ay maamam moom sallallahu alayhi wa sallam, ñoom day muzriyatun way xeeb lañu aljawahira ay wurusi jawhar. muzriyat ay muhaqqiratun aljawahir. waaw xeeb nañu sax ñoom ay wurusi jawhar, ndax leer gaag tabarakallahu sell gaag yépp. mu ni waaw lu tax loolu du am? walim laa, lu tax, pourquoi, lu tax loolu du am? wa huwa te moom sallallahu alayhi wa sallama aynun mooy cosaan lil uyuni ñeel cosaan yi. aynun lil uyuni ay aslun lil usuli. waaw aslun lil usuli. aynun boobu aslu lay firi, bi firi cosaan. dégg nga kon ndekete aynu dana firi cosaan, mu jamu ko ci uyun muy aslun lil usul. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy cosaan yëpp. waaw donte sax ñi ay maamam lañu ci maana, ci zahir, waaye bu dee ci baatin sayyidina Muhammad ay seen maam, ndax ñoom ñëpp ci moom lañ bàyyi ko. kon nag walim la wa huwa aynun lil uyuni. lahu qabla alwiladati mu'jizatun taraha ummuhu duna zununi. nee na lahu ñeen na ko sallallahu alayhi wa sallam
mu'jizatun ay mu'jiza ay kéemtaan qabla al wiladati njëkk juddu ga njëkk muy juddu waaye mu'jiza boobu nag irhaas la ci namm nag ay irhaasaat la ci namm ndax waxoon naa la ni la diggante mu'jiza ak irhaas bokkuñu irhaas mooy mu'jiza kéemtaan boo xam ni ab yonent da koy def te matagul te amagul ñeent fukki at yónneeguñ ko kooku irhaas la tudd bu dee mu'jiza nag mooy gannaaw bi ko yàlla yónnee ba noppi lépp lu mu defaat ci ay kéemtaan dootul tudd irhaas waaye mu'jiza lay tudd moo tax gannaaw fii tudd na mu'jiza te booba sax ganeegul àddina kon mu'jiza boobu irhaas lañ ci namm dégg nga moo tax mu ni lahu ñeen na ko mu'jizatun ay kéemtaan qabla al wiladati njëkk juddu ga njëkk muy juddu am na kéemaan yu bëree bëri yu mu def yoo xam ne taraha dana gis ko dana gis kéemtaan yooyu ummuhu yaayam ndeyam di amina duna zununi ci dudul ay njort ci dudul benn njort wala ci dudul benn sikki sàkka duna zunun ay duna shukuki waaw kooku jamu zannin la zannun bi firi sikki sàkka shakkun kon nag kéemtaan yoo xam ni yaayam ci boppam da koy gis te du ca sikki sàkka ndax lii kéemaan ne wala du kéemaan dafay leer naññi waaw ay kéemtaan la yoo xam dafay leer naññi baatu zann az-zunun maanaam az-zannu yakunu yaqinan wa yakunu shakkan dana firi njortu di firi wóolu baatu zann dana firi njortu di firi wóolu dafa bokk ci baat yi nga xam ni ñaari contraire yépp dafay ñëw mi ngi mel ni baatu rajaa'u rek rajaa'u day firi yaakaar di firi ragal léeg-léeg rajaa'u bi ngay dégg ñi di ko firee yaakaar am na ci yenn barab yoo xam ne boo ko fa fekkee du firi yaakaar waaye ragal lay tekki kon nag baatu zann noonu la mel léeg-léeg dana firi kóolute yaqin waaw yakunu yaqinan wa yakunu shakkan waaw kon nag taraha dana ko gis ummuhu ndayam duna zununi ci dudul benn sikki sàkka naqiyun fi wiladatihi ujaabun yuayyi kulla di aqlin banini nee na naqiyun ku set la moom Seydina Muhammad fii wiladatihi ca juddoom ga wala bokk nga ni naqiyun ku set la rek yam foofu ujaabun ay kéemtaan yu baree bari fii wiladatihi aji nekk la ca juddoom ga keroog ba mu juddoo am na kéemaan yu baree bari yu am waaw kéemtaan yu baree bari yoo xam ne am na ca bisag juddu ga laylatul mawlidi alladi kaana liddiini sururun bi yawmihi wa zdihaau wa tawalat bushra alhawatifi an qad wulida almustafa wa xaqa alhanaau wa tadaa iwaanu kisra walawla ayatun minka ma tadaa albinaau wa gada kullu bayti naarin wa fihi kurbatun min xumuudiha wa balaau ni ko Muhammadul Busiri waxee woon ca Hamziyam ba li ci nekk ci ay kéemaan kéem xamul nu mu toll kéemtaan yoo xam ni yu ayyi dana lottal kulla di aqlin képp kuy boroomuk xel baniini buy aji sax ji xel waaw ba noonu ay musbitul aqil maanaam koo xam ne xel ma dafa sax ci moom waaw ku am xel lu sa xel rëy boo xoolee kéemtaan yi nga xam ne moo am ci juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow sa xel ma day mujj lot sallallahu alayhi wa sallam wa makxuulan wa masruran nadifan ata yawma alwiladati fi uyuni wa ata ngay wax wa ata ngay jël wa ata juddu na moom sallallahu alayhi wa sallama yawmal wiladati bisu juddu ga juddu na makxuulan mbir mu ñuy ku ñu tusngal makxuul ji xaal la waaw wa masrur ji mu adaf ko ci xaal ji moo waral mu nasab ko makxuulan ku ñu tusngal moom dafa juddu indaale tusngal boo xam ne aljanna la jóge wa masruran muy ku ñu dog ji luttam lutt mooy jumbax bi waaw ay maqtuu surri waaw xaw ma nam ko Cheikh Alhaji Malik waxoon wa is ata kaana masruran yuqaalu wa makxuulan kama kaana maxtuunan bila alami wa axrajathu nadifan ma bihi qadarun limla wa min tibihi tatihiru lissutumi moom la waxaat fële ca xilaas ba kon nag wa ata judduna yawmal wiladati bi sug juddu ga fi makxuulan muy ku ñu tusngal wa masruran muy ku ñu dog ji luttam jumbax ba dañ koo dagg moom kenn dagg ko dafa fekk ñu daggal ko bopp fii uyunin muy aji nekk ci tedd nga waaw fii uyun babit jaar jeeg majrur ji dafay taxawaayu xaala kawnihi fi izzin baatu uyun boobu jamu ayn la bii firi tedd nga izzin fii uyunin muy aji nekk ci tedd nga moom sallallahu alayhi wa sallam yusabbihu rabbahu tasbiha abdin
barurin zintisaarin mustakini yusabbihu daan na sabbal day sabbal rabbahu boromam ba mu juddoo ba mu juddoo jalala rabbin rafiin qaala xiina ata wa qiila sabbaha fi takbiri dil izami loolu la waxoon ca xilaas ba mu juddoo rek jalala rabbin rafiin la njëkk a wax tàllal baram ba yumi sababata miqbadan asaabiahu misla almusabbix yarnu lulwa zahimami jalala rabbin rafiin la njëkk a wax ñi ni déedéet waxul loolu waaye wa qiila sabbaha fi takbiri dil izami dafa sabbal màggal yàlla kañ ko foofu wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar moom lay wax fii mu ne yusabbihu dana sabbal rabbahu boromam tasbiha abdin comme sabbalu ab jaam baruurin ku baax jaam boo xam ne jaam bu baax la baruur mubalaghatun min al birri waaw wala bokk mubalaghatun min al barri bil fathi bi fathil baa'i ku baax maanaam jaam boo xam ne jaam bu baax la na muy sàbbaalee boromam zin kisaarin kuy boroomu dammulu kuy borom dammulu di toroxloo ay zi taallumil qalbi koo xam ni day am mettitu xol di sàbbal boromam na muy sàbbaalee yàlla di toroxlu di suufel boppam mustakiinin kuy aji toroxlu ba tey waaw zin kisaarin kuy boroomu dammulu mustakiinin kuy aji toroxlu mustakiin mu ngi jógee ci al istikaanatu wa hiya al xudu jaam bu baax di toroxlu di suufel boppam na muy sàbbaale yàlla keroog bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo noonu la doon sàbbaale boromam subhanahu wa taala mu ni wa baytullahi fiha zudu tirabin fa yalallahi min shahmin makini wa baytullahi néegu yàlla ba te mooy alkaabatul musharrafa zudu tirabin boroomu baj-baji la baj-baji muy yëngatu keroog kaaba gi dafa yëngatu fiiha ca juddu ga waaw ay fi yawmil wilada damir gi ci yawmil wilada lay delloo ca bisu juddu ga keroog ba mu juddoo kaaba ga dafa yëngatu maalat mamilan ma al arkaani aw sajada taazima mustawjibi taazimi muhtarami nee na kaaba ga ci boppam dafa yëngatu ndax juddug Seydina Muhammad xam nga loolu rëy na de kaaba goo xam ni ay xeer lañ ko tabaxee xanaa bu yëngatoo daa war a daanu waaye mu yëngatu ba sujjóot sax moom kaaba gi ñetti fan mu di ko yëngatu te taxawul keroog ba sallallahu alayhi wa sallam juddoo kon nag fa yàllallah yéem naa kéemaan di ñeel yàlla min shahmin ci ab sang shahmu mooy as sayid waaw ñi di ko jamoo ci shuhum mooy jamoo ji shuhum mooy jamoo shahmin fa yàllallah yéem naa kéemaan di ñeel yàlla min shahmin ci ab sang makiinin kuy borom daraja makiinin ay zi makaanatin waaw sang boobee nga xam ne borom daraja la day nee na kéemtaan ñeel na ko de wa maala al baytu bil arkaani xatta yukabbira saajidan misla al fatini nee na wa maala jàng na al baytu kaaba ga néegu yàlla ba bil arkaani ànd ak ñeenti koñ yu yëpp baagi baaw maala ay maa arkaaniha ñeenti koñ yëpp dafa jàng xatta yukabbira ba mu kabbar moom kaaba ga saajidan di aji si jóot misla al fatini kem ku am xel di mel ni nit ku am xel ni muy def waaw kaaba ga ci boppam dafa jàng sujjóot ci suuf kabbar ba ñëpp di ko dégg keroog bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo waaw saajidan di sujjóot misla al fatini comme ku am xel na muy sujjóotee noonu la kaaba ga sujjóotee misla al fatin ay xaala kawnihi misla al aaqil al xaasiq waaw daa ruhbaanu an jaana mubinun tataabaat al hawaatifu lissaxiini nee na daa woote na ñan ñoo woote ar ruhbaanu labbeya ci lan lañ woote an ci ni jaanaa dikkal nañu jaanaa dafa dagg hamza gi jaanaa la woon mu dagg hamza gi ni jaanaa dikkal nañu day mubiinun mbir mu leer waaw tey day mbir xaw na labbey ci boppam dañ li xew day ci at mii mosu fee xew kon nag am na lu xew waaw jaanaa dikkal nañu mubiinun mbir muy aji leer mbir mu bir tataabaat toftaloona al hawaatifu way bég lay haatifiya
ñëpp li saxiini ñeel aji lewet ji di sallallahu alayhi wa sallam ay li wiladati alxalimi ñeel aji lewet ja hawatif yi mooy yi nga xam ne da ngay dégg seen baat te doo gis seen jëmm moom la Muhammad al Busiri doon wax ca hamziya ba te ma jàng ko sànq wa tawalat bushra al hawatifi luñ doon wax an qad wulida al mustafa wa xaq al hanaau waaw jur nañu Seydina Muhammad juddu na kon nag yay na ngeen dem ndokkeeli ji ko hawatif mooy baat yoo xam ni da ngay dégg da nga koy dégg da ngay toog fii di ko dégg ci kaw asamaan si nga xam ne baat bi ngay dégg te doo gis jëmm ji loolu moo waral ñuy wax haatif waaw moo waral arab téléphone arab tuddee ko haatif parce que kii wax baat bi rek ngay dégg doo gis jëmm ji waaw bépp baat boo xam ne da nga koy dégg te ku koy wax doo ko gis rek mën nañ ko woowee haatif ñu di ko jamoo ci hawaatif tataabaat toftaloona al hawaatifu way bég lay haatif ya ñëpp ña ngay toftaloo di wane juddug yonent bi di wane seen kontante li saxiini ñeel aji lewet ji di sallallahu alayhi wa sallam li saxiin ay lil xalim li wiladati al xalim daa ruhbaanu biha xallal ma kawaakibu mushriqaatin kama xallal malaiku lil xasini nee na xalla wàcc na ngay wax wàcc na al kawaakibu bidiw yi al kawaakib jamu kawkab la mooy bidiw yi nga xam ne ñoo ne ci kaw asamaan dañoo wàcc ba tolloog asamaanu benneen bay lang mushriqaatin di way leer nag xaala kawnihinna mushriqaatin di way leer bihaa ca bisu juddu ga keroog bi yonent bi juddoo bidiw yi kaw yëpp dañoo wàcc ba tiim suuf si leer naññ loolu moo waral suuf si leer naññ ba da ngay toog fii daanaka di gis taax ya ca Makka kama xalla comme naka la wàccee al malaiku